xasida gi ñuy tudde aljannatul aajila xasida gu mata jàpp la te mata xam te mat di jàng. Sëriñ Tuuba daf cee wax ne juróom-ñetti xasaayid la yoo xam ne ku bëgg bu ne yoxoos ci bàmmeelam gërëmanteeg yàlla tabaaraka wa taala, gërëmanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëmanteeg sa yaari wayjur, am sama ngërëm, na nga leen saxal di jàng. soo ko mënul nga wut ku la koy jàngal fa sa kër. waaw loolu moo xam nga kon day wane ne lu ràññikoo la. loolu mu ne soo ko mënta jàng nga wut ku la koy jàngal fa sa kër. fekk na xam nga lim ci wax moom mooy lépp ku ko am nga lépp, ngërëmal yàlla, ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal sëriñ bi, ngërëmul sa yaari wayjur. moo tax mu àgg ci ne soo ko mënul te jàng nga wut ku la koy jàngal fa sa kër. moo tax sëñ bi bindaatoon ko ci yax boobu te bari na lool ñu ngi ko jox lool digal leen ñu koy jàng bis bu nekk. moom nag xasida gu njëkk gi moo tudd aljannatul xaajila. xasida gu njëkk gi rek moo tudd noonu, ñu far di woowee xasida gi lépp jannatul xaajila, def ko benn mool tudde ko noonu, waaye gu njëkk gi rek moo ci tudd noonu. waaw kon xasida gu njëkk gi mooy aljannatul xaajila moo tudd noonu. bu ñaareel bi mooy asxaabul jannati la ko sëñ bi tënke, moo tàmbalee ilayka yaa xayral bariyati salaam. bu ñetteel bi moom la sëñ bi tënke hum fiha xaalidoon, te mu tàmbalee hadiyati ila jumaada thaniya. bu ñeenteel bi mooy xasidak wallahu yaxsimuka min annaas di waqaani xafidun, moom ñu bari miin nañ ko, xam nañ ko. xasidak juróomeel mooy ay yasa minnillahu xinde jeewali, ñu bari xam nañ ko moom it. xasidak juróom benneel mooy wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi, noonu la ko sëñ bi tënke. bay di tàmbalee wajjahtu kulli lil wadoodi samadi, kooku mooy juróom benneel. bu juróom ñaareel bi nag mooy xasida gi ñu tënke wasaynal insaana bi walidayhi xusna, xasida gu yéeme te am solo, moo tàmbalee wajjahtu wajhiya liman li tayya. ba ca mujj nag di juróom-ñetteel bi mooy ahmadu mughniyan bi ñëpp xam, moo ca mujj. xam nga kon juróom-ñetti xasida yi nekkul ne ñoo ànd, déedéet, te juróom-ñetti xasida yu bokkul la. gu njëkk gi rek moo tudd noonu, ñu far di woowee yépp nag jannatul xaaji la. waaye nag ku ko bëgg di jàng moom te bëgg mool bi bu waxee xasida ak al jannatul xaaji la rek danañ ci faral di boole juróom-ñetti xasida yépp, su ko defee mu saxal ko bis bu ne mu fexe ba jàng ko.